asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen nuyu di leen siyaar noo ngi dellu siwaat ak yéen ci seen naafilay weeru koor kon tey mooy guddig juróomeel gi nag dañoo wax ne ku ci julli naafila ñeenti rakka mooy kon da ngay def ñaar sëlmal defaat ñaar sëlmal muy ñeenti rakka bu ci ne faatiha benn yoon ak alam nashara ñetti yoon ak qul huwallahu ñetti yoon fatiha benn yoon alam nashara ñetti yoon qul huwallahu ñetti yoon nee nañ loolu ko def mel nga ne ko aj junni yoon yoo xam dem nga aji ko màkk omra junni yoon tam des na ko musal ci ak ñàkk des na dolli wërsëgam te xaraf wu ci ne ci lim doon jàng des na ci bind ñaari malaayika yuy far aw ay ñaawteefam di bind ay yiwam di ko yëkkatil ay darajaam ba bis bay dellu si déwén te bu faatoo des na ko bindal tuyaaba yi ku dee ci jihaad te des na ko jéggal bàkkaaram yépp te des na ko musal ci mettitu dee te faw dana am ngërëmal yàlla te bu faatoo des na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana mu di ci xewlu ba kero bis penc ba kon loolu lu rëy la kon noo ngi leen di sant di leen gërëm seen mbokk Serigne Balla Lo moo leen ko doon jot li di sàkku ci yéen ñaan wasalaamu aleykum wa rahmatullah